bismillahi irrahmani irrahim. bu dee laaju mbokk mi nga xam ne moo ci tegu, mbokk mi day leerlu ndax ab jullit sañ naa liggéey ci usine boo xam ne day defar mèche. waa gàttalu tontu gi de mooy ab jullit bépp barab boo xam ne dañ fay liggéeyee lu yàlla tere, lu lislaam tere, sañu faa liggéey te àdduna waru ko jaralit nag. moo xam fu ñuy defare mèche la nga ne dafa xaraam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ka koy tegal jigéen ja, maanaam kay létt jigéen ja mèche ak moom jigéen ji ñuy létt ci boppam, ñoom ñaar ñëpp yàlla dana leen dàq ci yërmandeem. yàlla nañ ci yàlla musal. naka noonu lépp lu ñuy diwoo muy soppi yaramu nit ki, wala bokk lu ñuy naan muy màndal wala ndawal ko xaraam, lépp loo xam ne lislaam dafa tere ab jullit di ko jëfandikoo, loola tere nañ ko ko jaay, tere nañ ko ko liggéey. ndax it nag buñ ne woon dafa xaraam waaye maye nañ ko ko liggéey, loolu du amul sens. kon dañ naan ndegam yéen da ngeen a tere kay ku ko jëfandikoo, lu tax ngeen di may ko ko liggéey? loolu contradiction lay doon. kon mèche ak imaay ak lépp loo xam ne lislaam da ko tere jullit bu jigéen, kooka tere nañ ko ko liggéey. fañ koy liggéey tere nañ ab jullit di fa liggéey. bu fay liggéey nag lépp lu mu fa jële na ko wóor alal ju baaxut la, bu ko dundee wala mu dundal ko ay waajuram wala ak njabootam dana ko layoo bis penc, te it loola dana indi ay sabab ci moom yu bare bare yàlla nañ ci yàlla musal. kon na bàyyi loola, jéema wuti liggéey boo xam ne dana dagan insha allah. ndax nag jullit ñaa ngi li wut liggéey yu dagan. heure bu mu tabaxee këram ci alal ju daganut, nit ñi ngi tabax seen kër ci alal ju dagan. heure bu tëddee di nelaw xelam wërta dal, ñeneen sama tabax bii ak sama dépense bii may dundale sama njaboot ñu may sant ak gërëm du alal ju baax. loolu day waar la, wallahu aalam. bu dee laaj bi ci teg, mbokk mi laaj ne ku yor ay place di ko loué ak ay terrain tamit yoo xam ne xëy na da koy jaay, waaye nag jotagu caa am dara, maanaam daal jotagu ko jaay ba di ca jële dara, ndax dana leen génneel azaka. terrain bu dee place yi muy loué moom lay tax mu génn ci azaka mooy lañ koy fay ca place ya, bu ko boolee ak alali boppam. maanaam asaka doo ko ber naan lii mooy asaka yi place yi may luyee, lii mooy nangam, déedéet. place yi ngay luyee la nga cey jëlee ci alal boo ko boolee sa alali bopp, boo toogee ba am at dellu si, boo xoolee li nga yor ci sa alali bopp mu dee dañu ko ca banque ba dara, wala dañu ko sa kër dara, wala am nga place yow sa bopp, am nga place kankayri place bitik, nga inventaire place bi boole kook alal ja nga jëlee ca place bee, bu fekkee des na nga doo ko xool ba xam mat na asaka am déet. mooy mat na bu dee asaka léegi bu ñu ko xoolee ci xaalis day nekk 338 000, du ko sori. bu ñu ko xoolee ci or nag day xaw a bari, moo tax léegi xool ko ci xaalis rek nee ñu moo gën a léemtu. bu fekkee mat na loolu kon lépp ngay boole génnee asaka, waaye nag doo ber xaalisoo place location yi déedéet. bu yàlla dogalee nag location yi kat yow heure bu ñu la fayee yaa ngi yor ay jafe-jafe jamono yoo xam ne yaa ngi ko cee dugal ni bu ñu la fayee boo ca dépensé fay sa courant fay sa nanga, alal ja day jeex. loolu taxul ñuy wax alal juñ la fay mu jeex moom, loolu taxul ñuy wax. liñ tax ñuy wax mooy alal joo xam ne daal mi ngi fi moom daal bi nga liggéey at ba at dellu si daal lañ la fay ca place yi ngay loué ak sa alali bopp ak wala sa place bi, loolu lépp boo ko inventaire, boo ko calculé dana mat asaka. loolu man da nga ciy génne asaka. kon alali place bi xaalis la rek booy jot, xaalis boobu nag day dugg ci sa mboolem xaalis yi. su boobaa nag doo mën a wax ne xaalis bi bërki dem lañ ma ko fay, déedéet. moom ngay heure boo liggéey ba addeelu si rek lépp ngay boole, ba ci weer bi ñu la mujj a fay ak lépp ngay boole nga asakaal ko insha allah. bu dee nag pàkk yooyu ngay wax, leeral gi mooy lan. pàkk ñaari xeeti pàkk la. pàkk boo xam da nga koo jënd ngir business, ngir léegi di ko téye bu kiyee nga jaayaat jëndaat beneen. ak pàkk yoo xam da nga koo jënd xëy na ngir dëkk wala ngir dimbalee ko say njaboot wala yu mel noonu. bu dee pàkk yoo xam da nga koy jënd ngir dëkk nga ko fas yéenee tabax wala da nga ko cee fas yéenee dimbale sa njaboot, loola asaka du ci war. waaye bu dee pàkk yoo xam da nga koy def ngir business, at mu jot da nga koy génne asaka, ak doonte jërëgut sax. lii nag lu mat a xam la, ñu bari xamuñu ko. dañuy defe ne dañu war a téye pàkk bi, déedéet. boo jëlee sa xaalis bii nga xam ne xaalis la, asaka da ciy war. xaalis bii boo ko téyewoon asaka da ciy war, nga jël ko dem jëndi ko pàkk, dañuy jàpp ne pàkk booba xaalis la. noonu lañ koy jàppee, ndax yow da ngay jël xaalis. am na ñoo xam sax dañuy daw asaka mooy dañuy am xaalis mu xam ne xaalis bi bu fi tëddee danañ leen ci laaj asaka, ñu gaaw dem dugal ko feneen. loolu nag ku ko def sa diggante ak sa borom la, yàlla ma kenn mënu koo nax.
waaye daal yow mii nga xam ne moom da ngaa bëgg a business ci ay pàkk, misaal nga daal di jël sa 6 millions jënd fee pàkk 2 millions nangam, jënd fee pàkk nangam, di xaar nag ku ko jënd nga ne pàkk yi moom jaay dong la. jàppal ne par pàkk bi moom marchandise mi borom bitig bi yore ak matériel yi borom quincaillerie bi yore ñu ko ci génneloo asaka ñooyam. da ngay jaay day jaay at mu jot doonte jërut da nga kalkin xayma pàkk ba jamono joojo lu mu war a jar nga génne ci asaka insha allahu rabbi. bu yàlla dogalee nag ba at may jeex sante nga jaay ko, kon subaa nga génne ko ci alal ja. ba tey mën ko ko boole rek sa alal ji ngay génne asaka rek, sa alal ji ngay génne asaka. bu yàlla dogalee nga génne leen ko asaka ba nag doo koy jaay nag kon asaka du ci war. maanaam yow koor gu jot ngay génne asaka ci la at mi di dellu si ci yow. ci baraxlu wi yàlla dogal pàkk ba jar nga génne ci asaka. damaa jum maanaam ci koor gi ñëw, damaa jum ma baamu, bi koor gi ñëwee fekk ngay génne asaka nga ne am naa pàkk bu ma doon jaay bu nekk ci HLM, pàkk ba de xam naa fi mu toll nii lu bon war naa mën a jar 2 millions 500. kon da ngay plus da ngay jël 2 millions 500 nga boole ko ci sa alal nga plus ko ci nga asakaal ko. bu yàlla dogalee ci koor gi rek pàkk ba jar nag kon suba doo ci génne war asaka ndax yow génne loon ko asaka ci koor gi. kon loolu lu mat a bàyyi xel la, wallahu taala a'lam. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne benn dëkk boo xam ne dañoo tabaxoon jàkka di ci julli, waaye nag dañoo dem ba mu yàgg mbooloo mi bari nañ, gis nañ war nañoo mën a def ajjuma. ñu laaj ba xam ndax jëmmi jàkka joojee rek dana mën a nekk ajjuma wala boog faaw dañ koy toj tabax jëmmi jumaa. déedéet jëmmi jàkka ja rek mën naa nekk ajjuma. waaw kilifa dëkk bu ñu dajaloo ne lee kat dañoo bëgg a jàkka jii dañ fay bëgg a taxawal ajjuma, incha allah jàkka ja day nekk jumaa. waaw jumaa ak jàkka du dara lu dul aw tur la rek, du lay soppi. donte dañoo baaxoo bu ñuy tabax jumaa te jublu ñu ca julli jumaa dañ koy gën a yaatal, ndax jumaa day laaj mbooloo te jàkka moom du laaj mbooloo mu bari lool rek. waaye jëmmi jàkka mën naa nekk jumaa. boo demee ci jàkka yonante bi jàkka lañ koy wooye, duñ ko wooye jumaa. kenn mës a dégg ñu ne jumaay yonante bi, masjidu nabawi rek la ñuy wax jàkka yonante bi. ba ci kaaba gi sax jàkka lañ koy wooye, kaaba gi xanaa mooy jàkka mooy jumaa ji gën a mag, waaye teewul doo dégg ñu ne jaami déedéet. jëmmi kaaba gi masjidul haram la ko alxuraan tudde, Jérusalem mais cooyee amoon fa, yal na yàlla dëgëral jullit ñi, masjidul aqsa la ko alxuraan tudde te moo ne jumaa la de. kon jàkka ak jumaa benn la. li leen di wóote rek mooy fii dañ fiy jullee ajjuma te fee julli juróom rek lañ fi mën a jullee. kon nag seen jàkka jooju yi mën naa julli ndax ajjuma bu matee li muy soxla rek mooy fukki nit ak ñaar ak seen imaam. xam nga kon jumaa ëpp na lool, jàkka mën na lool. kon nag la ñuy def nag mooy nañ tàmbale ca kii booba ngénte ko nañ ko tuddee maanaam jekki-jekki dañ fiy taxawal ajjuma, waaye nekku ne faaw dañ ko war a toj yaatal ko mu doog a tudd mën a jullee det. waaw mën nañ faa julli jumaa. ñu bari nag loolu lañ jàpp, dañuy def ne moom faaw jàkka daa war a nekk luñ ci waajal yaatal ko déedéet. dëkk ba daal bu dee dem nañ ba mat am mbooloo, am ay góor am nangam, nañ xam ne ajjuma war na leen, na kilifa yi jël seen décision ñoo ca jàkka joojee ñu dafa taxawal ajjuma. moo xam dañuy jël ay sàkket mbaar ko ca côté ba mu gën a yaatu, mbaaral jigéen ñi fee, su ko defee ñu mën dafa jullee. waaye daal nañ tàmbalee loola su ko dee bu leen yàlla mayee nag bañ mën koo toj mu gën a yaatu, ñu toj ko mu gën a yaatu, wala ñu tabaxal ko, ñu wutal ko ay tool di ko bay ni ko yenn dëkk àll yu bari di defee, yàlla fay leen. waaye foofa manis na fa julli ajjuma bu baax a baax a baax, ndax julli ajjuma fukki nit ak ñaar lañ soxla te ëpp na ko. jàkk moom ëpp na fukki nit ak ñaar lu bon dana ko mën a ëpp. kon nañ ko buñ jëlee di sore ne léegi jàkka ji da bari na Tuubaa gi boo fi ñëwee jumaa yu bari jàkka la woon ju ñuy jullee ci koñ yi. yenn yi sëñ Saalihu Mbàkke xafidahu rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, yenn yi ci yenn xalifa yi wala yenn kilifa yi nekk ci dëkk bi ne ba nga xam ne gis nañu koñ bii kat dafa sori jumaa ja, wala jumaa ji leen gën a jege dafa sori te nit ñi dañuy sonn nàngam, dañuy dem ci kilifa ga rek laaj ndigal. su ko defee mu ne kon jàkka ji dañ ko soppi jumaa. bu ñu koy soppi rek duñ ci yàq dara, day ñëw tàmbali caa julli. léegi nag lu jamono gën a dem ñu mën koo gën a yaatal ba tey day gën a baax, ndax jumaa moom lu mu gën a yaatu rek mu gën a baax. wallahu taala a'lam. alhamdulilah. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj ne góor a ngi nii goo xam ne dafa amoon soxna ba am ak moom benn doom, gannaaw ba ñu tàqali ko, soxna sa keneen takk ko. moom góor gu njëkk gii dem fexe ba yàq sëy booba ci ni ko mbokk mi laaje, wala ba di ko takk ndaw sax mooy laaj ndax takk ga dana baax. déedéet, loolu ku ko def takk ga du baax. teewut nag bul sukkandiku sama tontu lii mbay dem ca ñoom naa leen seen sëy bi baaxut. déedéet, waaye nañ xam ne rek seen diggante ak yàlla moom seen sëy baaxut.
waaye ngir jëm seen sëy bii ñu nekk nag loolu attekat lañ koy jox. loolu moom faaw ñu wut attekat wala boog wut imaam ak ay jullit ñu maandu ñu ñëw toog ñooñu ñoo mën a décider ne seen sëy bi de bu ngeen ko mën dindi leen ko ndax nangam. loolu it nag wax dëgg yàlla jëf yi kenn xamul jëf yi lan la jëf ju bon la. nit takk soxnaam di sëy ak moom nga jóge fële ci àll ba yow yaa ko yoroon fase ko kay ci sa coobare yàlla doo ko mu dem ci yeneen loxo nga dem di ko yàqal foofa ba tas sëy ba. loolu moom du jikkoy ku baax loolu du jikkoy ku baax waaye sëy boobu bu doon dañuy àtte woo ci lislaam dañ koy dindi dem delloo ko jëkkëram ci njëkk jooja dañ koy dindi. léegi nag li tax ab àtte baax ci mooy lan mooy xam nga lii rek ne moo ko yàq rek duñ xam nu mu ko yàq. léegi nag bu ñu wutoon ay àttekat bu ñu toogee la xool ba xam nan la ko yàqe est-ce que jigéen ji ci boppam rek du moom moo bëggoon a génn ci sëy bi ndax xëy na daa bëgg a dellu ci jëkkëram ci jëkk ja waaw. parce que bu fekkee góor gi dana ko man su ma jotaatoon ci yow nangam jigéen ji dem tàppaas jëkkëram kooku xam nga duñu mën a wax ne moo ko yàq kon faaw ñu xam ba xam ban anam la ko yàqe. waaye daal bu fekkee ne moom da koo yàq gu wér yàq sëy boobu jaxasi leen ba sëy ba yàqu lislaam da ko koy xañ. lislaam da koy xañ jëkkër jooju da koy dindi mu iddawu ba noppi ñu delloo ko jëkkëram ju jëkk ja kon noonu rek lay demee. waaye nag bu fekk faaw nag ñu xool bi ci ban anam la ko yàqee est-ce que rek jigéen ja daa bëgg a dellu ci jëkkër njëkk ja mu ne ko soo jógee foofu de man de boo jógee foofu daal man en tout cas boo demoon ba libre daal man dinaa la ma takk jigéen ja bëgg loolu tax mu jóge ca loola yeneen la. waaye daal jëf ju ñaaw la jikko ju ñaaw la jigéen jéet nag moom it lépp day dal ci kawam ndax kenn mënta jóge fe di yàq sa sëy lu dul ne dalaa neex day mel ne kon moom da koo neex rek nag diw moom a yàqal sama sëy loolu moom waxee caaxaan ki la yor ba yoratu la keneen yor la nekkal ca kooka di ca jaamu yàlla loola lu ñaaw la. am na sëy yoo xam ne doom yi ci boppam ñoo ko yàq doom ja moo naan la dama bëgg nga delluwaat ak sama baay loolu du wax loolu dee su ko def. man yow doom ji dangaa ñëw fekk sa yaay am góor gu ko takk góor googee dafa bëgg sa yaay am ci moom yaakaar ba tax mu takk ko kon doo jógee ci àll ba rek ñëw xamoo lu seen diggante xamoo fan la toll ci moom nga jekki ne ko faw nga jóge fii dem fee loola dee su ko def lu baax loolu moom dee su ko def. moom kay xaaral ba sa yaay liiburaat nga ne ko suma sayoon nga dellu fee wala nangam waaye nag comme da nga ko fekk ci ay loxo bul ko def loo xam ne bu doon yow doo bëgg ko la ko def. amul genn góor goo xam ne da ngay gis jigéen am ci moom yaakaar takk ko nga nangu keneen jóge ci àll ba ñu fexe ba tàqali leen ngir lan ngir plaisir boppam déedéet. wallahu taala alamu sawaab. alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi day leerlu ne moom ouvrier la dafa yor ay employé dafa yor ñu koy liggéeyal. yàlla dogal nag mu jekk-jekk yokkal leen seen salaire lam leen daan fay waaye nag yëgalu leen ko ñoom daal amuñ lu weer wi dee rek ci misaal bu doon ne fukki junni lañ leen fay ñu gis ne fukki junni ak juróom lañ leen fay. waaw moom mi de xam naa ne wax dëgg yàlla ku jafe la ci nit ñi ndax koo xam ne yaa ngi liggéey ak ay nit war ngay bàyyi xel la nga leen di fay waxtu woo xam ne gis nga ne liggéey bi yokk na lu bon del comp di leen ci jox. loolu ab jullit dëgg moo koy def. waxtu woo xam ne tamit li ngeen waxante woon jox nga leen ko ba noppi nga gis ne mën nga leen a may dara del yëkkati dara di leen may ngir yàlla. ci misaal korite jot wala nangam yow amay loo leen dara waaye nga jekk-jekk ku ne nga ne ko tisi yi kat maa ko jëndoon ngir dimbale leen ko ci njaboot gi. loola lu rafet la bu dee ngir jëmmi yàlla rek a tax jubluwoo ci ger jubluwoo ci dara kon yooyu moom lu rafet la kon ñii liggéey lu war nañ ci gën a bàyyi xel bu baax te xam ne loola day gën a barkeel seenub liggéey ndax loo xam ne kenn laajulu ko yaay jekki-jekki def ko loolu day wane xol bu rafet day wane tamit yéen a ngi say employé ñu yokk ñoom it ëllëg ñu dem ubbi ay place waaye koo xam ne ngay bëgg rek nekk seen kilifa bu la kenn nee sax man ka dama xalaatoon dem ca koñ bee luy fa place nangam nga meroog moom nangam lu ne nga wax ko loolu li muy teg mooy yow sa intérêt donc la ñor te bari na ci njaatige yi nag ñoo xam ne la ñuy bañ mooy yow mi liggéey daal bul yokk moom daal day nekk ci ñoom ñu lay fay seen salaire yooyu loolu du jikkoy ku baax du jikkoy ab jullit. mbokk bi nag lim laaj nee na ñoom bañ leen ko fayee ñoom employé yi ñoom it dañ ko duñ ko jël ndax kat yow yëgaloo ñu ko kon nag ñun alal ji moomuñu ko. effectivement ñoom wax nañ dëgg comme yow mayoo leen saraxoo leen seen ñaq nga leen di fay boo demee ba gis ne seen ñaq wii dafa war a yokk boo ko yokk wax leen ko ndax yow waxat mayoo leen ko du sa alal mayoo leen ko dañ koo yeyoo ak donte yaa jekki-jekki def ko comme du may du sarax du ndimbal du dara lu dul ne ab salaire la salaire moom day leer waaw salaire moom day leer nañ ñi woo leen bañ ñëw ngeen gis naa kat liggéey bi nangam
nangam yokku na ci, léegi nag ba xam naa insha allah yow daanaa la fay nangam dinaa ci teg nangam, yow nangam, kon na nga xam ne sa salaire nangam la, ñu xam ne lii seen xàq la. waaw loolu moom moo jaadu. léegi nag comme ñoom nee nañ duñ ko jël ndax waxante wu leen ko, léegi nag da nga leen koy leeral benn yoon ni leen nag kon dëgg la yéen a am dëgg, waaye léegi kon bis ni ko tey na ngeen ko xam, kon li ko dalee tey jii weer wala ñu jëm insha allah yow dinaa la yokkal nangam sa salaire, yow nangam yaa ko moom, mayuma la ko saraxuma la ko, yaa ko moom da nga koo yeyoo. léegi nag alal jooju nga xam ne moom nga génnee woon bu la neexee nga may leen ko, ku ci nekk nga ne ko kon de léegi d'accord naa ci li ngeen wax, léegi kon yow diw fukki junni yi kon mooy sa salaire ba wala daa fay mi nga noonu, léegi ñaari junni yii léegi dama la koo may, waaye wala boog may naa ko xale yi ca kër ga. bu fekkee nangu nañ loolu baax na, buñ nanguwut lool nag nga jël sa alal insha allah loola neex nga def, jàpp ne yaa ko moom insha allah. ndax nag du ab contrat, du ab contrat boo xam ne da nga naan alal ji mënuma koo lekkaat, kay ab salaire nga ko jàppe woon, ñoom gis nañ ne du ab salaire ndax waxantewu leen ko, sañ nañ ko. su boobaa nag sa alal li bopp la, boo leen ko mënee may wala nga ne kon lii moom salaire bi la leer na, lii nag maa la ko dimbalee ca njaboot ka, wala lii maa ko may sama doom yi ca kër ga wala soxna yi ca kër ga, su boobaa loolu moom ñu xam ne ak may la. buñ ko nangoo jël baax na, buñ ko nangoo jël sañ nañ ko, waaye jàppal daal su boobaa sa alal la, wallahu a'lam. laaj bi ci tegee mbokk mi di laaj ne daa am ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo nekk bitim réew, waaye daal dañoo doyadal julli lool, daanaka buñ heure julli jotee duñ julli, dañ naan ñun moom ci sëñ bi rek la ñuy nekk, ñun daal sëñ bi daal la ñuy topp, ñun daal mbir mi daal sëñ bi rek la, heure bu ñu neexee rek la ñuy julli, wala boog ñu naan ñun julli gi ñun wuti addiya lañ gën a tal ci julli, maanaam wuti xaalis, wala ñu naan sëñ bi moo ñuy julliwaale wala yu mel noonu. waaw yooyu yëpp waxee caaxaan la, waxee tappale la, même ñi koy wax gëmuñu ko, wallaahi alxasim seen biir xol gëmuñu ko, xam nañ ne lii ñuy def mbirum seytaane rek la, gëmuñu ko seen biir xol gëmuñu ko. addiya yooyu ñuy wax ne moom la ñuy wuti sàllaaw la ñuy def seen kër moo ëpp addiya, kuy wuti bu fekkoon addiya dong la kon da ngay liggéey lépp nga dem joxe ko, waaw nga jël li nga liggéey lépp du joxe déedéet, waaye da ngay liggéey di takk say soxna yor sa kër, te bu ñu waxee ngay laytoo naan man addiya rek lay wut, loolu ñoom seen bopp ñooy wax loola gëmuñu sax wax yooya, wallaahi gëmuñu ko. ñaareel baat addiya ji gën a rëy jib taalibe di jox ab sëriñam mooy topp ndigalam. léegi noo mën a waxee ne man addiya damaa bëgg a jox addiya sëñ Tuubaa masalan, sëñ Tuubaa digal la nga lànk, loolu nu mën a nekkee. sëñ Tuubaa képp koo xam ne sëñ Tuubaa yonantu bi ak yàllaa ci yem, lañ la sant boo ko lànkee bañ a def ñoom soxlaatuñ sa dara, yow yaa ci nekk di sonn. nit ki boo nee dama koo bëgg dama koy def nanga da ngay xool lim la wax ni mu bëgg nga defee noona, maanaam da nga am ak gan mu ne man su ma naanee café sama xol bi day kii mën naa cee faatu, nga ne ko man faawu café laa lay defal, déedéet da nga koy xool moom li mu bëgg nga defal ko ko. kon sëñ Tuubaa soxlawul ay xaalis, Alaaji Maalik soxlawul ay xaalis, liñ soxla mooy yow taalibe bi nga jaar ci yoon wi la yonante bi jàngal, yoon wi la yàlla teg. heure boo fi bàyyee loolu nag leneen loo mën a def, ndax bu dee xaalis moom tubaab yee ko ëppale fopp, loo mën a am ñi gën a weddi yàlla ñoo ëpp xaalis, mbir mi du foofu. kon loolu moom waxi caaxaan la ak ku seytaane jekku, ndax seytaane day dugg ci mbir yi di ci naxaate. ñaareel bi mooy lan, mooy sëñ Tuubaa kay du am na ay taalibe yu nekkoon biir këram ñi di ko gis mu di leen gis, mu sant leen nañ ko sàkketal dong aw sàkket, xam nga ñooñu kon ñi ngi ci àddiya, ñi ngi ci sëñ bi, ñooñu ñoo nekk ci sëñ bi. ba julli jotee julliwuñ lu sëñ bi wax, mboolem sàkket wi na ngeen ko tas ñu lakk ko taal ko. kon gis nga sëñ Tuubaa soxlul ko koy defal dara koo xam ne da ngaa lànk bañ a julli. ay taalibe yu nekk ci moom xam nga ñii di wax nii nekkuñ ci sëñ bi, seen bopp lañ nekk ña ngay liggéey mosuñoo gis sëñ bi. ñee nag ay taalibe yu nekk ci biir sëñ bi, nekk ci këram, sëñ bi di leen woo naa leen defal leen ma nangam ñuy def, waaye bañ koy jéem a bëgg lu neex sëñ bi ba tax ñu bëgg sàkket wa yàkkamtee àgg ba tax ñu bàyyi genn julli, waxuma la ay julli benn julli, te sax julli gi jeexut. liñ bàyyi rek mooy julli ca mbooloo ma képp lañ bàyyi, ndax mën nañoo sàkket ba noppi te waxtu du jeex ñu julli, waaye téewut loolu rek sëñ bi dañ leen lakk nañ teppi mboolam luñ defoon bi julli gi tàmbalee ba léegi ñu lakk ko. waaye léegi yow nga jàpp ne da ngay nekk fa nga nekk bitim réew toog di bañ a julli di wax ne man sëñ bi lay wutal addiya, waaw sa bopp rek ngay nax, ku nekk sa bàmmeel. sëñ bi moo ñuy julli waaleel, waaw lu tee sëñ bi julli waaleel ñoom maam Thierno, ñoom sëñ Issa Diène, ñoom nangam mbooloo ñii sëñ bi doon sàkket loo te ñu bàyyi julli sëñ bi ba mu dëppeekee mënoon naa wax ne yéen julli waaleel naa leen.
sëñ Mat Lim Jóob Dagana nee na mas naa tardé genn julli ca mbooloo ma ngir daa xaw na tawat sax moom, waaye ba sëñ bi geestoo gisu ko, ba sëñ bi jógee ca jàkka ja daa jubal këram. ba mu ñëwee yedd gu metti la ko yedd. waaye lu tee sëñ bi julli waaleel ko. sëñ bi bu fekkee mooy julli waaleel leen lu tax mu ñuy bindal ay téere yoo xam ne dafa njàng naa leen julli leen, ku julliwut dañ ko war a rey, ku julliwut ab naafeq la, ku julli nangam. kooku kay wax dëgg yàlla kooku kay bu fekkoon daf ñëw julli waaleel kon waxi seytaane la, waxi caaxaan la, waxi ku bëgg topp bakkanam ba noppi amul awlay, loolu rek la. waaye nag man faala ma saa laqiya ma saa, koo xam ne dangaa topp sa bakkan loolu la neex ngay def. sëñ bii nga wax ne moom laay topp, moom laay def nangam, lan la waxal boppam? est-ce que lii ngay def moo la ko wax? déedéet. lan la waxal boppam mooy del julli, nga bàyyi ko foofa di topp sa bakkan naan man sëñ bi laa nekk. kooku ci ay caaxaan rek la nekk. ku def la ko neex nag sëñ Tuubaa nee na man faala ma shaa laqiya ma saa, képp koo xam ne ngay def loola neex na la wóor ne boo faatoo da nga dajeek loola metti. yàlla nañ ci yàlla musal. kon ñooñu seen wax yi amul sax chance, ñoom seen bopp sax gëmuñu ko seen xol, xam nañu seen bopp la seen bakkan la ñuy topp. wallahu taala alam. xam naa nag képp koo xam ne dangaa taqaloo koo xam ne dafa lànk ne du julli, sëñ Tuubaa nee na nga wattandiko di bokk ak moom aw ñam. ndax kooka heure bu yooree loxoom ma ngi ca majmuatu du samay wax, nee na kooka heure bu jëlee ay loxoom yoor ko ci aw ñam bi ci baatin, ñam bi day yuuxu ne suñ borom yàlla na nga dindi barke bi nekk ci man, ndax kii tiimata du julli di yor loxoom ci man. sëñ Tuubaa nee na boo bokk ak moom lekkit kooku yi nga xam ne dafa lànk bañ a julli di sàggane julli, heure buy lekk dafa am lu mel ne sobe loo xam ne ci wàllu baatin la, doo ko mën a gis, woo xam ne mi ngi siit ci biir ñam bi. moom waxuñu ay waxam, waaye yow mi tooga moom di ko lekk ñam bi, nee na heure boo lekkaalee sobe soo see nga xam ne ma ngi koy dugal ci ñam bi. sobe nee naa la du loo mën a gis, waaye ci baatin la am na sobe su yooru ci moom soo xam ne heure boo ko lekkaalee yow mi bokk moom doonte yow yaa ngi julli sax, loolu da nga ci jël ab xol bu wow. da nga ci jël ab xol bu wow nga xam ne moom dara yàlla du la safati, daanaka ay caaxaan nag moo leen neex. gis nga ni mu danger Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ñu wóote rek ay yéefar mooy julli, ku ko defu rek bokk ci beneen côté ba. kon nag sëñ Tuubaa mi bind lii nga wëlbati ko ne ci moom nga ànd ba noppi di topp sa bakkan, kooku sa bopp rek ngay nax. wallahu a'lam. laaj bi ci tege mbokk mi di laaj ne benn mbokkum jullite ngi nii boo xam ne dafa nekk bitim réew, laataa muy génn àdduna mu bind ci aw kayit ne diw ameel na ma 10 euros, diw ameel na ma 100 euros, diw ameel na ma 500 euros ci misaal. waaye ba mu faatoo bañ wooyee ñooña ku ci nekk daal daa weddi. waaw kenn ku ne daal da ngaa wàññi la sëñ ba bindoon. ci misaal bu ne ameel na ma 500 euros mu ne déedéet ameel na ma 500 euros 300 euros donc laa ko ameel. waaw loola de moo xam nga mënee su ci dara ndax kooka daa faatu, waaye ñooñee day nañ ragal yàlla te xam ne alali ku faatu nga xam ne ma ngay dem saye mënatu ko fayet. occasion bi la dese woon mooy nga jël jox ko njabootam, même boo amul loo fayee nee la wax na dëgg de, waaye fi mu toll nii damaa yorul xaalis, naa dugal lii ma dugal nangam nga jeex. waaye mu wóor na ne kee faat na ba noppi nga lànk bañ koo fay alalam, da ngay sonal sa bopp. waaw fa fay mettee nga koy fayee muy ëllëg bis penc ba. bu fekkee tamit xëy na leer na ne ca dëgg-dëgg xëy na moo juum rek bindoon 500 euros waaye 300 euros laa ko amee wala 100 euros, su boobaa alhamdulilah ku nekk daal na xool diggante ak yàlla. su boobaa nag mbokk yee ñoom loola ñu saxal, loolee borom bor yi saxal ne lii lañ ko ameel, nañ jël loola la ca des ñu bàyyi kook suñ borom subhanahu wa taala. wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi di laaj ne koo xam ne dafa defoon soog ba ndeysaan mënta buy jàpp mënta raxas ay tànkam, dafa mënta sëgg, subaa ndax kon buy jàpp bu téemélee tànkam ci robinet rek dana doy? waaw loolu bu ko defee dana doy. xam naa nag bu fekkee ne am na ku ko mën a bombal, koo xam ne dana mën a sëgg di ko bombal ay tànkam, loola moo gën. waaye bu ko amul nag bu jàppee ba agsi ci tànk yi na dekk ci robinet bi rek, ubbi robinet bi tiimali ci tànk yi ba fépp tooy, mu def ko ñaari tànk yépp, loola dana doy insha allah. ad-daruraatu tubixul mahduraatu. wallahu a'lam. alhamdulilah. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj ne ca bitim réew de léeg-léeg day am dafa am kilifa goo xam ne dañ ko mas a jiital julli gee, waaye ca ginnaaw ba ndekete kilifa ko julli wutoon takkusaan ak timis. muy laaj ndax kon seen julli ga dana wér. waaw xëy na kilifa ga nañ rafet njort na da koo fàtte ni loolu bu ko fàttewut moom loolu sariya mayu ko muy jiitee. nit mënoo am bor ba noppi dem di jiite, ndax yow sa farata mooy nga dem fay say bor. kon kilifa ga la ko waroon mooy dem fay takkusaan fay timis dooga jiite mbooloo ma gee. te bu fekkee sax day wàññi julli ni ko fa mu jógee dafa sori nga xam ne day wàññi julli, kooku moom
taamuñu sax muy jiite mbooloo ma di wàññi mbooloo may matal lu dul nag ne day kilifa gu ñu yaakaar ci moom barke lu mel ab xalifa. waaw lu mel ab xalifa néew ña kilifa gépp déedéet kilifa goo xam ne xëy na wax dëgg nit ñi dañoo yaakaar ci moom barke ngir ak jubam ak mu baax ak sellam nee ñu kooka may nañ ko muy wàññi julli ba noppi jiite mbooloo ma nga ne kon day julli ñaar rakk sëlmal mbooloo mi jóg fay ñaar rakk yi leen dese wala boog jóg mottali ñaar rakk yi leen dese waaye daal loolu taamuñ ko ndax mën naa yàq julli ñu bari ndax bu sëlmalee ñu bari mën nañoo sëlmal wala ñu jaaxle wala la gën rek mooy mu bere jullik boppam wala kulli xaal bu fekkee daal loolu njuumte rek la moom xamutoon ne dafa fàtte woon ne am na bor mu ñëw jiital nit ñi gee loolu dara néew ci nit ñi moom seen gee baax na bu noppee moom mu dem fay takkusaanam ak timisam bu fekkee moo ko tey nag wala boog ñàkk a xam la ndax léeg-léeg kilifa moom léeg-léeg comme bu dee Sénégal bu la kilifa juree rek dañ naan kilifa nga su boobaa nag kooka bu jàngee ak bu jàngut lépp kilifa lañ koy wooyee nga ne kon du xam ci mbiri diinam du ci xam lu bari buñ ko jiitalee ci wàllu jaamu yàlla nag dana ci faral di njuumte yu bari kon ku mel noonu moom ci bopp moo war a ragal yàlla buñ ko laajee lu mu xamut wala ñu jiitaloo ko lu mu mënut na tànn kenn ci ana borom xam-xam bi ñu ne ñu ngi nii ñu ne ñoom kat nañ jiite waaw loolu moo gën rek ngay téel yi dem ba def njuumte mën nga indil sa bopp gàcce nit ñi di la waxtaane loolu nag bari na ci léeg-léeg nit ñu jàppe ko kilifa jiital ko mu jullee nu baaxut wala mu jàngee nu baaxut wala mu def ay njuumte yu rëy yoo xam ne du ko xam mu nekk gàcca kon loolu mat naa saytu waaye daal xëy na da koo fàtte su boobaa nag jàpp leen ne moom seenu julli baax na même bu fekkee moo ko tayit nag def na lu xaraam waaye ba tey seenu julli moom baax na jërul ngeen ni baamu seenu gee wallahu aalam laaj bi ci tege mbokk mi di laaj génne asakay muurum koor ca bitim réew ci ku nekk bitim réew ndax moo gën wala génne ko Sénégal bu fekkee ne am na ñu mu ko jox bitim réew moo gën te mooy lañ ko sant mooy ndigal li ku nekk fa nga nekk fa ngay génnee sa zakatul fitri bu dee nag génne ko fa daa yombut wala gis ko ko jox daa yombut kooka may nañ la nga génne ko Sénégal waaye nekkul ne nag da ngay def bis bu set rek nga di ko génnee Sénégal rek te fekk ne am nga ñoo ko jox bitim réew metti na lool bari na ñoo xam ne wax dëgg yàlla tumuranke nañ lool danañ ko yitte woo rawate na sax bu fekkee da nga koy génne ci xaalis waaw bari na moodu yoo xam ne buñ amoon ñaar fukki nit ñu leen jox asakay muurum koor wax dëgg yàlla dana baax lool waaye nag bàyyil xel ne sa njaboot gi nekk Sénégal moom ñoom Sénégal lañ koy génnee yow mi nekk Europe yow yaa koy génnee Europe nga bàyyi ci xel kon masalan damaa nekk Italie maag sama benn soxna ci misaal waaye nag ma am sama beneen soxna bu nekk Sénégal ak ñeenti doomam ci misaal kon su may génne asakay muurum koor damay yóbbante sama soxna moom mu génne ci Sénégal lay génne asakaam ak sama ñeenti doom yooya man mi nekk Europe ak sama benn soxna nag suñu zakatul fitri ñu génne ko Europe waaye doo jël lépp génne ko Europe doo jël lépp génne ko Sénégal ku nekk fa nga nekk rek nga koy génne yow yaa ngi Europe waaye say doom yee moom dañoo nekk Sénégal su ko dee nga génne ko sa mboolem doom yi moo xam nag doom yi nga yor wala ñu nekk ci daara jaag wala nangam ak ñëpp ngay boole génne insha allahu rabbi kon yow mi nekk Europe sa jëmmi asakay bopp génne ko Europe bu dee gis nga ñoo ko jox boo ko gisut nag alhamdulilah nga génne ko Sénégal ayut wallahu aalam laaj bi ci tegee mbokk mu baax mi day laaj na imaam ji day bi mu leen di jiite ci julli ki iid maanaam julli korite wala tabaski ñaar yëpp julli iid la bay di iidul adha tubaab bi naan laydal kabir loolu moom daanaka wax jo kenn xamul lu mu doon laydal kabir al iid al kabir xam naa li ñu bëgg a wax bii di iidul fitri mooy korite nee na ba mu leen jiite ba mu kàbbaree benn kàbbar rek daa juum tàmbalee jàng ñu sàbbaal ko mu doog a indi nag yeneen kàbbar ya ba mu noppee daal di continuer julli ka nam jaadoo muy laaj ndax sujjóot dana ko war déedéet kooku moom sujjóot du ko war li xifatil amri ndax mbir mi moom taxul mu am solo comme kàbbar la bàyyi woon indiwaat